devant le commissariat central. 99 xoolal la rue comme c'est plein 99 amul benn manifestation man dara lu xew Sénégal lu ma fekk fii lépp fii la ma fekk ci mbedd mi mën naa la citer Arona Sy fii la ma fekk commandant Abdoulaye Diop fii la ma fekk ñoom ñëpp fii lañ ma fekk rue bi amul benn manifestation bu mës a am fii Sénégal rue bi kenn du fi taxawal musul am ça n'a jamais existé moi je suis là depuis 1999 dans cette rue là waaw xam ngeen ni réew mi sëñ bi avancé na lool lu bëree bëri sax réew mi avancé na ko lu bëri xoolal bay koo bay la bii bu baax ah fii kenn dafa mos a taxawal regarde-moi la rue là et la regarde-moi ces journalistes là ils sont tous là ah kenn dafa tere wax kenn xalaatam loolu de kenn mënu koo tere kenn wax kenn xalaatam waaye nag boobaa xoolal luy ay di jàmbat tey jii mën nañoo joxoon que ni mooy que cette démocratie du Sénégal là elle a beaucoup avancé parce que fii kenn musu fee taxaw naan da ngay am leen la wax man fii laa man ñuy fay fi sama loyer fii sax aw moon droit taxaw fi lan ngeen bëggati léegi fi mu nekk ni ah vous allez souffrir et pendant très longtemps parce que ñun li ñu daj fii commissariat central bii man fii lañ ma tëjoon voilà fii laa ne woon ci jënax yeeg kañe gi waaw les gens sont beaucoup bagarrés pour libérer ce pays lan lañ bëgg on va continuer de se battre maintenant c'est pas parce que ñu dañ ko fii dañoo gérer réew mi que dañ leen di bàyyi loolu mais quand même pagaille du fa amee pourquoi ab si justice bu taxaw fële nga bëgg ne yow yaa koy interviewé qu'est-ce que ça veut dire cette histoire là loolu ça peut pas continuer dans ce pays là nañu wax dëgg. léegi ma directement ndax ma directement rek ci passé bi daf ma direct waaw da nga ma ne direct nag boo ñëwee